ginnaaw bu ñu santee borom bi subhaanahu wa taala julli ci ngeen ji mbindeef muy suñu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tey nag suñu xutba muy jëm ci wàllu fitna ak jullit bi ban taxawaay la war a taxaw ci njiitu réewam ak ban taxawaay la war a taxaw ci lan ci affaire manifestation suñu borom subhaanahu wa taala mu ni wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa suñu borom subhaanahu wa taala mu ni na ngeen ragal na ngeen sori na ngeen moytu li nga xam mooy fitna bi nga xamante du yem ci lan kii ko sooxee mooy fitna bu xasee ba tàmbali ba tabbi du ki yee fitna bi rek la fitna bi dal ci kawam déedéet fitna bi mun na dem ba dal ci ñëpp loolu moo tax suñu borom subhanahu mu ni na ngeen ragal na ngeen sori mooy li nga xam mooy fitna ndax na fitna du yem ci ki ko engagé suñu borom subhanahu wa taala na ngeen waalamu na ngeen xam anna allaha shadidul iqab suñu borom dee ku tar mbugal la ku tar mbugal la donc lii nga xamante moom mooy fitna suñu yonente alayhi salaatu wasalaam mu ni fitna bu ñëwee na nga dem toog sa biiru kër fitna bu jógee suñu yonente salaatu wasalaam mu ni na nga dem nga toog sa biiru kër te nga noppi pour nga mucc ci beneen xadis mu ni fitna bu tabbee mu ni kii nga xam ne moom moo toog moo gën ki taxaw moo gën kii nga xamante ne moom mooy dem donc ala kulli xaal yonente bi alayhi salaatu wasalaam jox nañu solution bi mooy fitna bu xasee ba tàkk ci biir dëkk fu mu mënta tàkk rek yow boo ci bëggee mucc demal sa biir kër nga toog foofu loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam diglee bal sax nee na saxaaba yi bu fekkee ne fitna tabbi na ngeen jël seen jaas yi ngeen soppi ngeen def ko lan jaasi bant am ngeen jaasi bant moom ku yore bant foofu nga bëgg dem xeexi ji ñi nga xam ne yore ay jaas yi du sotti donc loolu mooy yonent bi sax loolu la ñu digal xadis bii nag yi ma indi fii yëpp yoo xam ne Bukhari ak Muslim la sikki saka mu ci ñëpp jullit ñëpp dëppoo nañu mooy ginnaaw téere borom bi subhanahu wa taala téere bi gën a wér mooy téere bu Bukhari mooy saxiixul Bukhari ban moo si topp mooy saxiix Muslim ñaari téere ñoo gën a wér ginnaaw alquranul karim donc xadis yi ñu ni fi yëpp insha allahu taala foofu lañ ko tibbee insha allahu taala Abdullah ibn Umar yal na yàlla kontaan si ñoom ñaar yëpp anna nabiya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee ne ala al mar'i al muslim as-sam'u wa taa yéen salaam nee ne war na ci ku jullit bi mooy obligation mooy war na ci jullit bi mooy mu déggal njiitam mu topp ko mu ni fii ma ahabba wa kariha ci lu mu bëgg ak ci lu mu bañ sa njiitu réew maadaama jullit la def na loo xam ne neex na la da nga cee war a kontaan nga déggal ko nga topp ko bu defee tamit doo xam da nga koo bañ fa kariha mooy li nga xam da nga koo bañ yonent bi salaam ne na nga ko déggal nga topp ko mu ni illa an yu'mara bi ma'siyati lu dul nag dalaa digal mooy borom bi subhanahu wa taala sa njiitu réew jullit la digal na loo xam ne mooy yàlla loolu foofu asam wa taa yéen salaam nee ne illa yu'mara bi ma'siyatin lu nag dalaa digal mooy yàlla mu ni fa in umira bi ma'siyatin fala sam'a wala taa njiitu réew bu la digalee nga mooy borom bi subhanahu doo ko ci déggal doo ko si topp masal bu nee naanal sangara doo naan sangara bu nee bul julli doo ko si topp ndax yéen salaam nee ne la taa li maxluqin fi ma'siyati al-xaaliq yéen salaam nee ne kenn du topp ki ñuy bind ba mooy ki nga xam ne moo bind mooy kenn du topp mbindaa fan ba mooy borom bi subhanahu wa taala donc yonent salaam nee na war na ci bépp jullit mu déggal njiitam mu topp ko ci li nga xam ne neex na ko ci li nga xam ne naqari na ko loolu nag da koo digal mooy nga xam mooy borom bi subhanahu wa taala mu ni fa in umira bi ma'siyatin fala sam'a wala taa bu la digalee mooy yàlla foofu kenn du ko topp kenn du ko déggal donc li mu nekk xadis boo xamante ni boo demee ci Bukhari yi xadis numéro 7144 di nga ko fekk foofu bu dee ci Muslim xadis numéro 1839 di nga fekk xadis bi nii ba tey Ibnu Abbas radiyallahu anhuma yàlla na yàlla kontaan si ñoom mu ni man kariha min amirihi shay'an képp koo xam da nga am loo sib ci sa lan ci sa njiitu réew jullit képp koo xam loo sib ci moom man kariha min amirihi shay'an ak lu muntu noonu da nga koo bañ ci sa njiit yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lan mu ni man kariha min amirihi shay'an fal yasbir na muñ gis nga fal yasbir na muñ waxul nga génn de mu ni képp koo xam am nga loo sib ci sa njiit mooy na nga muñ fal yasbir mu ni fa innahu man xaraja min as-sultan shibran képp koo xam ne génn ci njiitu réewam lu toll shibran mooy lii mu dee ci loolu yonte leen maata miitatan jahiliya allahu akbar mu ni képp koo xam ne génn nga sa njiit lu toll ni chibre bii def na lu la naqari lu la neexul la lu la naqari la def sa xol metti na ci lool yonte leen boo génnee ci moom ci ma naqari ci lu naqari loolu lu ma defal noonu nga génn ci moom chibre lii mu ni boo ci deewee dee nga deewu jaahil mooy dee nga deewu bon wala yàgg la yàlla na ci yàlla musal jamono jaahil mooy jamono yoo xam islam ñëwul woon ku mun sa morom duma lu waay neex da doon def donc yoon misaal ne képp koo xam ne génn nga sa njiit lu toll ni chibre mooy ñaari baaram yi nii lu toll noonu nee ne dee nga deewu cedd wala yàgg bi la yàlla na ci yàlla musal ba tey kii nga xamante ne moom mooy
Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne innaha satakunu ba'di athara mu ni sama ginnaaw dina ñëw ay njiit dina am ay njiit yoo xamante ne dañuy aakimoo woo lan mbirum àdduna mooy alal dëkk bi yëpp dañ koy aakimoo jënd ci ay kër jënd ci ay avion jënd ci ay oto da ngay xëy suba ñu ne la ci biti ñu jël seen mbokk teg ko foofu yu demee noonu ala kulli haal mbirum alal réew mi yëpp dañ koy aakimoo gis nga innaha satakunu ba'di athara mooy mbirum àdduna yëpp dañ koy aakimoo ñu jël alal réew mi yëpp ñu jël ko yonent salaam lan la wax mu ni wa umurun tunkirunaha ñuy def ay mbir yoo xamante ne leen metti ñu xëy suba ñu jël la tëj la ñu ñëw fekk la sa kër ñu jël sa alal ñu fekk la defoo dara ñu daal di la duma mooy yi nga xam ne dañuy def laa xam doo xamante ne dafa laa naqari wa umurun tunkirunaha ay mbir yoo xam ne yow da nga koo bañ lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle foofu sahaaba yi ñu ni kayfa ta'muru man adraka minna dalik loolu yow yonent bi sallallahu yow loo ñuy digal bu fekkee fekk nañ njiit yi nga xam yu mel nii dañ jël suñu alal di ko aakimoo di ko pasar pasare def ay mbir yoo xam ñun dañ koo bañ lan lañu war a def ban taxawaay lañu war a taxawee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mu ni leen qaala yonent bi sallallahu nee na ta'adduna haqqa alladhi alaykum gis nga na ngeen leen jox seen i aq bu ñu leen waxee def leen li nga xam mooy yàlla nekku ci na ngeen leen ko jox na ngeen leen jox seen i aq yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni wa tasaluna allah alladhi lakum na ngeen laaj yéen seen i borom na ngeen ko laaj seen i aq sikki sakaamu ci njiit yi dem yorul suñu wërsëg borom bi subhanahu wa ta'ala moo ko yor donc ñoom bu fekkee ñoom dañoo jël dañuy aakimoo woo suñu aq ñu jël ko yéen saa waxul dañuy génn de mu ni ñun nañu laaj suñu aq suñu borom subhanahu wa ta'ala sikki sakaamu ñun ñëpp xam nañu ginnaaw bu ñu amee ñeenti weer ci suñu biiru yaay yi suñu borom subhanahu wa ta'ala yónni na benn malaaka mu ëf ci biiru yaay yi mu ëf ci lan ruux ñu ni diw bis sangam lay juddu bis sangam lay dee lii la war a am ci jabar lii la war a am ci ay doom lépp bind nañ ko donc yow njiitu réew mi yorewul sa alal yorewul sa wërsëg borom bi subhanahu wa ta'ala moo yor sa wërsëg moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkente ne ñoom aakimoo woon nañ seen mbir mu àdduna nga gis ñu ni tey jël nañu kër 4 milliards jël nañu 10 milliards jël nañu 20 milliards di def leen neex ci àll réew mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy def tamit ay mbir yoo xam ne neexu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yow na nga leen jox seen i àq bu ñu la waxee dafa lii mooy yàlla amu ci yonent na nga leen ko jox yow bu leen laaj sa àq laaj ko borom bi subhanahu wa ta'ala allahu akbar hadis bi tamit muttafaqun alayhi la boo demee ci Bukhari hadis numéro 3603 di nga fekk hadis bi boo demee ci Muslim hadis numéro 1843 di nga fekk mooy hadis bii nii ba tey Xudayfa radiyallahu anhu mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yakunu ba'di a'immatun la yahtaduna bi hudaya wala yastannuna bi sunnati mu ni am njiite ñëw sama ginnaaw duñ juboo sama njub de leneen lañ yore ay laïcité ak ay affaire yu kenn xam loo xam ne bokkul ci njubawuñu mooy njubu yonent bi alayhi salatu wasalam ba pare wala yastannuna bi sunnati yonent sallam dañu sunna woo sunnam donc dañuy ci téere borom bi subhanahu wa ta'ala ak suñu sallam yu teg ko fële ñu am yeneen yoo xam moom lañu atewoo comme laïcité yu am ci suñu réew yi nii dégg ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne mu ne sa yaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin mu ne dina jóg si njiit yooyu noonu ay nit ñoo xamante ni dina jóge si njiit yi ay nit ñoo xamante ne dañu am ay xol yoo xam ne xolu shaytaan la yu nekk ci deru nit mooy dina ànd ak ñooñu noonu njiit yooyu noonu ay nit ñoo xamante ne dañoo am ay xolu shaytaan seen xol yi xolu shaytaan la waaye dañu nekk nan ci nit lañ nekk Hudayfa nee ne qaala qultu man yonent bi sallallahu alayhi wasallam kayfa asna'u ya rasulallah in adraktu dhalik mu ne yow mi yàlla yónni bu fekkee ne fekk naa jiit yoo xamante dañuy yore beneen njub loo xam jubóowuñ sa njub jubóowuñ sa sunna su boobaa nan lay def yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni qaala tasma'u wa tuti'u lil amir yonent sallam ne na nga déggal sa njiit nga topp ko wa in duriba dahruk doonte ne dafa ñëw fekk la nga toog mu dóor sa ndigg gis ngeen njiit yoo xam ne duñu atti woo njubu yonent bi alayhi salatu wasalam duñu sunna woo sunna yonent bi alayhi salatu wasalam yonent bi sallam ne ak loolu yëpp nag na nga leen déggal nga topp leen wa in duriba dahruk même doonte dafa ñëw dóor la ci ndigg wa uxida maaluk mu daal di jël sa alal ñëw na yow dafoo dara mu fekk la sa biir kër mu ñëw dóor la mbaa mu ñëw nee la sa kër gi dem koo soxla mënoo ci dara sa kër gi dem koo soxla yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ñëw fekk nga yore sa alal mu jël ko par la force yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa in duriba dahruka wa uxida maaluk fasma' wa ati neen yaa na nga déggal sa njiit nga topp ko allahu akbar gis ngeen buntu bii di ñëw ci hadis borom xam ne lu ëpp na téeméeri hadis ñëw ci buntu bii mooy as-sam'u wa ta'a mooy déggal sa njiit topp ko téeméeru hadis ñëw na ci buntu bii loo xam ne ñëwul sax ci birul waalidayni mooy njëkk bi nga war a def say waajur ndaxte buntu bii nii bu ko nit ñi comprendre bu ko nit ñi jëfee dëkk fu waay nekk rek dafay nekk ci jàmm mais nit ñi bu ñu comprendre lii moo tax musiba yi ñuy gis mooy ay manifestation yeneen yi am ci àdduna bi donc yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni doonte na am nga njiit boo xam ne toppul alquran toppul sunna leneen la njubawoo leneen la yore yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga ko topp doonte ne door na sa ndigg
doonte ne jël na sa alal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne fasma wa ati bi tamit sahihu muslim boo demee di nga fekk foofu xadis numéro 1847 di nga fekk xadis bi nii Abdullah ibn Zayd radiyallahu anhu mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na innakum satalquuna ba'di athara mu ni sama ginnaaw di ngeen rencontré di ngeen gis ay njiit yoo xamante ne di ngeen dajak njiit yoo xamante ne mu ni mooy lan mooy dañuy aakima woo seen alal dañuy aakima woo lan seeni alal waaye lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne mu ni fasbiru na ngeen muñ hatta talqawni ala alhawd na ngeen muñ ba ngeen dajak man ci lan ci sama dex boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn dex bi ko borom bi subhanahu wa taala may yawmal qiyam dex boobu noonu képp koo xamante ne naa nga ci dex boobu noonu da ngay daal di texe donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee da nga am njiit boo xamante ne def njiit da nga dajak njiit boo xam ne dafay aakima woo sa mbirum àdduna di def lu ko neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bul génn ci moom de na nga muñ fasbiru na ngeen muñ gis nga fasbiru lii jamu la pluriel la fasbiru hatta talqawni ala alhawd na ngeen muñ ba ngeen dajeeg man ci dex bi ci sama dex bi moo tax borom xam ne képp koo xamante ni yaa ngi dund ci dëkk boo xam ne njiit bi dafa jubul njiit boo xam ne il est injuste nga muñ ci loram yooyu noonu borom xam ne nee na insha allahu taala amaana na boo demee yawmal qiyam boo dajeeg yonent bi alayhi salaam suñu borom subhanahu wa taala may la nga naan ci dex boobu képp ku ci naan da ngay daal di texe donc li yëpp ay xadis la yoo xamante ni dafa leer xadis yi ñëw ci buntu bi dafa bari trop moo tax am na beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ngeen am ay njiit yoo xamante ni da ngeen leen bañ ñu bañ leen njiit réew mi nit ñi population dañ koy bañ ñoom tamit moom tamit bañ population bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy rëbb njiit bi dinaan yàlla na torox yàlla na alku yàlla na sanku moom tamit mu naan population yàlla na ngeen torox yàlla na ngeen alku yàlla na ngeen alku yàlla na ngeen sanku yonent bi sallallahu bu waxee loolu sahaaba yi nee na ya rasulallah afala nunabizuhum bi sayf xanaa ñooñu bi ñu amee njiit yu mel noonu ñun dañu leen bañ ñu bañ ñu ñu rëbb ñuy rëbb ñu leen di rëbb xanaa boobu duñu génnee suñu jaas ñu xeex ak moom xanaa duñu génnee suñu jaas ñu xeex ak moom lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam qaala laa ma aqaamu fiikum as-salaa déedéet fii ak ñu ngi julli da ngeen leen di dëggal ngeen topp leen gis nga fii ak ñu ngi julli fii ak ay jullit lañu parce que wutul julli moom sikki saak amu ci ki nga xam ne julli waru ko kooku yéeféer la donc fii ak ñu ngi julli ay jullit lañu mooy li war si ñun mooy lan ñu déggal leen ñu topp leen gis nga li ne xanaa njiit yooyu noonu ñi nga xam ne dañ leen bañ ñu bañ ñu xanaa duñu jël suñu jaas ñu dem xeex ak ñoom yonent salaam ne la déedéet fii ak ñu ngi julli na ngeen leen déggal na ngeen leen déggal ngeen topp leen ci beneen xadis tamit mooy xadis boo xam ne Buxaari moo ko solo mu ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni njiit yi nga xam ne dañuy aakima woo seen i alal di def lu leen neex ci suñu alal ci alal réew boo mu rek jël alal di ci def lu leen neex yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na addu ilayhim haqqahum na ngeen leen jox seen i àq ba mu mot sëkk duñu leen laajee di ngeen defal leen ci seen i àq da ngeen leen defal ba mu mot sëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni wasalullaha haqqakum na ngeen laaj seen borom subhanahu wa taala seen i àq donc mbir yi mu ngi nii dafa leer donc lii hadis yi dafay wane ne mooy affaire manifestation daganul ci diine islam manifestation dafa xaraam loolu la borom xam-xam ahlu sunna yëpp loolu lañu dëppoo mooy manifestation dafa xaraam parce que hadis yi ni bu ñu ko gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu leen génn si ñoom doon leen door na sa ndigg jël na sa alal mooy na nga ko déggal nga topp ko loolu moo tax borom xam-xam yi dañuy ne hadis yii lu muy tekki mooy génn si njiitu réew dafa xaraam maadaama jullit la kenn amul droit génn ci moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne dee nga ci génn ci sa njiitu réew boo deewee dee nga deewu jaahil boo deewee dee nga leen deewu jaahil te sikki sàkk amu ci dañuy gis ni jamono ji ñu bari ñi nga xamante ne ñu yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon du'aat ala abwaabi jahannam mooy ay wootekat yoo xam ñu ngi taxaw ci buntu jahannam ñuy woo nit ñi képp koo xam ne wuy si nga leen ñu dugal la foofu wala yaazu billah dafa bari ci jamono ji suñu dëkk bi ak dëkk yu bari ci àdduna bi da nga gis ni toujours dañ lay envoyé audio ñu ni kum dee ci manifestation da ngaa shahid da ngaa shahid ci yoonu borom bi subhanahu wa ta'ala nit ku nekk ci mooy borom bi nan lay shahidee nit ka yaa ngi da ngaa nekk ci mooy borom bi subhanahu wa ta'ala kooku nan la koy wax dafa shahid ci yoonu borom bi subhanahu wa ta'ala donc buñu nax suñu bopp te yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni yub'asu kullu abdin ala ma mata alayhi mu ni jaamu yàlla bu nekk ci lu mu dee ci loolu dëkk ëllëg yawmal qiyam ñi dee ci manifestation yëpp ëllëg yawmal qiyam bu ñu dëkk seen bàmmeel yi dañuy nekk di manifester wu ci seen borom bi subhanahu wa ta'ala aka moo dee ñaaw ku dee ci manifestation képp ko xam ci li nga dee ci loolu ngay dëkk yawmal qiyam wuji borom bi subhanahu wa ta'ala moo tax yonent sallallahu mu ni ñi nga xam ne dañoo dee ci jihad mooy jamono yonent bi alayhi salaam ñoom Hamza ay ñoo xam dañoo dee ci jihad yonent sallallahu bu leen leen sang na ngeen leen bàyyi na ngeen leen suulee ak seen deret boobu noonu mu ni deret bi ëllëg yawmal qiyam dafay soppaliku nekk parfum ku leen gis ñi xam ne yoon jihad ci yoonu borom bi subhanahu wa ta'ala donc naxaate bi dafa bari lool bañ leen moytu leen manifestation baaxul yàlla da koo araamal yonent bi salaam da koo araamal moo tax ki nga xam ne imam Ahmad rahimahullahu ta'ala dafa dañoo benn njiit bu bon njiit boo xamante ne da doon wax da doon jàpp woon borom xam-xam yi yëpp mu indi leen mu ni na ngeen wax alquran
maxluuq laysa kalaamullah. allahu akbar. mu ne ngeen wax alquran day du waxu borom bi subhanahu wa taala. alquran bindeef la comme ni ñu bindee doomu aadama yi. ku waxul alquran waxu yàlla la mu duma la door la ba ñeen ñi mu rey leen. imam ahmad mi def imam ahmad ne man du ma wax mukk alquran bindeefal na bindaafal alquran waxu borom bi subhanahu wa taala. bu tax imam ahmad di ko dóor ba imam ahmad day xëm imam ahmad bu xëm li ko mu ni waxal alquran du waxu borom bi subhanahu wa taala mu ni du ma ko wax mukk. gis ngeen noonu di jàpp imam ahmad di ko dóor ba nit ñëw ci imam ahmad ñu ni ko imam ahmad xanaa doo ñu digal ñu génn ci njit bi sonal na la. te boobu imam ahmad nekkoon borom xam-xam bu mag moo ñeenti mazhab yi mooy imam ahmad ci la bokk imam malik imam abu hanifa ak imam shafi ñeent ñi ñoo nekk mooy la ñuy wax ñeent ngir yi. imam ahmad dafa bokkoon si kenn si ñoom dafa bari woon mbooloo bu toppoon ci ginnaawam tey njiiti réew mi dana wax na wax ak kéeféer mu bañ ñu ne ko waxal boo ñu jox autorisation ñu léegi ñu génn ci njit bi mu ni laa addima mu ni subhanallah sell ñeel na yàlla addima deret subhanallah. gis ngeen manifestation ñaata bakkan ñoo ci rot. gis ngeen manifestation ñaata nit ñoo ci am ay gaañu manifestation ñaata alal jaambur la ñu jël ñaata doomu jaambur la ñu sakku ak yeneen doog manifestation laa xayra fii mudaaharat lu baax nekku ci mu ni addima deret mu ni laa ara zalika man de gisuma loolu ngeen génn ci njit bi gisuma loolu de mu ni wala amuru bihi du ma leen digal tamit ngeen génn ci njit bi mu ni as-sabru ala ma nahnu fihi xayrun min al fitna mu ni muñ bi ñu muñ nii moom muñ mu may dóor fekkee tëj nañ benn doomu aadama fukki doomu aadama ñaar fukki doomu aadama peut-être ñoom mun nañu muñ loolu ñaan yàlla génne leen ci kii mais da ngay gis ni wala ceeb bi cher wala diwlin bi cher na ñu génn yàq dëkk bi yàq université dem oto yi ñu yàq leen lu station yi da ngay gis benn waay boo xam mu ngi nii ndeysaan yore àllam di ci góorgóor di ci joxe dépense ñëw lakk ko mu nekk au chômage bu xëyee suba di xool njabootam ba jamono ji ñuy wax nii am na ñoo xam ne fayeekuñu seen salaire ñu ngi toog di dugg ci boutique yi di lépp ñu ngi dugg ci di ñaan xaalis gauche droite pourtant yi fonctionnaire am nañu alal mais banque yi tëj nañu jël nañu alal banque yi jël nañu xeex ak ñi nga xam ñoo yoroon suñu sécurité ñii état da ngay dem ci maire yi nga xamante ni ci foofu lañ doon jëlee suñu certificat suñu kayit yi yépp lakk nañ ko léegi ñaata nit ki nga xam te dafa war a def bac ñu ne ko demal nga indi extrait de naissance mu dem maire bi ñu ne lakk nañu dañu lakk affaire yi subhanallah nañu ragal yàlla. mudaharaat manifestation du musa indi jàmm ay rek lay indi ci réew mi ñun ñëpp xam nañ jafe-jafe yi nekk jamono ji ñëpp xam nañ ku ko waxul yëpp xam nga jafe-jafe yi nekk ci bii kenn ñemewul génn sa kër da ngay toog tu ñu ni amee agresseurs yi ñëw tëjal ak yeneen nit ki mu ngi nii toog ci biir kër ñu sànni ci grenade lacrymogène affaire bi jàpp ko mu ne ko faat ak yeneen subhanallah. moo tax imam ahmad mu ni ñu muñ ci lor bi mu ñuy lor nii mooy dóor bi may dóor nii muñ ci moo ma gënal fitna ndaxte bu ma génnee ma ne ngeen xeex kii mu ngi yor armam yéen a ngi yor xeer ñu rey leen deret bu bëri julli tuur ci moo tax mu ni day man ma ñu muñ ci fitna bi ñu nekk nii moo gën ñu génn si njit bi. gis ngeen mu ni yëf si ko fii haddima mu ni deret dafay daal di tuur manifestation bu amee deret dafay daal di tuur ñëpp xam nañu Sénégal ñëpp xam nañu am ñu naan 16 morts am ñu ne 21 morts dee nañu ci manifestation yi ñooñu bu ñu demee lan lañu wax seen borom su seen borom laajee ci lan ngeen dee ñu dañuy dee ci manifestation bu leen waxee lan moo tax ngeen dee ci manifestation lu leen fa yóbbu xanaa waxuma leen woon na ngeen toog seen biir kër yi xanaa seen yonent waxu leen na ngeen toog ci biir kër gi xanaa yow suñu borom subhanahu wa ta'ala waxu leen wa ma ataakum rasulu fa xuzu lépp leen yonent salaam jox jël leen wa ma nahaakum anhu fantahu lépp leen tere bàyyi leen xanaa borom subhanahu waxu leen wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha xanaa yonent bi borom subhanahu waxu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu wax ci kaw asmaan la jóge borom bi subhanahu wa ta'ala moo ko waxyu xanaa borom subhanahu waxu leen wa atiu llah wa atiu rasul topp leen yàlla topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa ulil amri minkum ak seen i borom xam-xam ak seen i njiit subhanallah mbir yi dafa leer waaye nag dafa am comme ni waxee ay nit ñoo xamante ni ay ñi ñu woote woo ay borom xam-xam ñi insisté ñi xale yi génn leen ngeen yàq dëkk bi dëkk bi nga yàq ki nga xam ne yàqal nga ko moom buy génn dañ koy escorte moom amul problème oto bis yi ñu lakk ko yow booy xëyee suba nga taxaw 30 minutes 40 minutes une heure temps ngay xaar bis du ñëw ndaxte bis yi nga xam moom moo war ni lakk nañ ko yàq nañ ko allahul mustaan la hawla wala quwwata illa billah imam ahmad ba léegi mu ni yustahabu fihi al amwal mu ni dañuy daal di daganal alal yoo xam dafa araamoon man maa ngi ni ma yor sama alal ñu ñëw jël sama alal par la force ñu daal di ko daganal par la force moo tax imam ahmad nee ne dañuy daal di daganal mooy li nga xam dafa xaraamoon ñu daal di ko daganal mooy alal ji mujj di nga xam dafa daganoon ci dafa araamoon ci ki nga xam ne moomu ko dafay dem ba lan dafay daal di dagan ci moom ba tey imam ahmad mu ni ba pare mooy yi nga xam dafa xaraam dafay daal di tasaaroo ñaata xale la ñuy sakku ay xale doomu jàmbur ñu jël leen sakku leen par la force lii mudaaraat fu mu am moo xaramaat yi dafay daal di bari comme waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni bu ngeen dem jihaad mu ni saxaaba bu ngeen dem jihaad bu leen góor garab mu ni bu leen rey xale bu leen rey mag bu leen rey jigéen
ñaata jigéen ñoo faatu ci manifestation yi ñaata xale ñoo faatu ci manifestation yi ñaata mag ñoo faatu ci manifestation yi te yéen bi sax nee woon na ñooñu sax bu ngeen daje bu ngeen ñëwee ci dëkk ngeen di xeex ak góor ñi bu ngeen gisee jigéen bu leen ko rey bu ngeen gisee xale bu leen ko rey bu ngeen gisee mag bu leen ko rey garab sax bu leen ko gor na ngeen bàyyi noonu allahu akbar léegi nag ci xoolal tey alal jàmbur yi nga xam ne wallahi alladi la ilaha illa hu ñaata nit tey fii lañ jaar wi néew ba foog ay boutique yoo xam ne bu ñeneen di ay boutique yoo xam or waaye dafa def boutique mo fees jël or ñu dajji ko jël or ba mu jeex tàkk ay nit ñoo xam ne dañuy waroon seen i alal di ci suturloo jël nañ def ba mu jeex tàkk nit ñoo xam ne dañoo liggéey ñu ne dem leen au chômage parce que mënatuñu leen fay lii du musiba lii du fitna sikki saaga mu ci lii fitna la te wallahi alladi la ilaha illa hu képp ku digal benn waaye mu ne ko génnal nga manifester su fa rayee nit wallahi alladi la ilaha illa hu di nga taxaw kanam borom bi subhanahu wa taala suñu borom dina génne say kayit mu ne yow yaa waxoon diw nañ rey ay nit te su boobaa problème bu ñu am yow di nga ko am ëllëg yawmal qiyaama problème bu ñu am di nga ko am ëllëg yawmal qiyaama waaw donc mbir mi dafa leer nañ imam Malik rahimahullahu taala mooy imam bi nga xamante ni ñun waa Sénégal lañu naan ñun mazhab Malik lañ topp imam Malik mu ni sultaanun jaa'irun 70 sana xayrun min ummatin saa'iba saa min nahar allahu akbar ñii dañoo déggoon diine imam Ahmad mu ni njiit buy tooñ juróom-ñaar fukki at juróom-ñaar fukki yaa ngi am njiit boo xam ne da lay tooñ di tooñ population juróom-ñaar fukki at 70 ans mu ni moo gën benn bëccëg 1 heure de temps ci bëccëg boo xam ne amuñu njiit misaal mooy kii dafa may bëy yu bari mu xëy suba tekki bëy yi bëy bi dina dugg ci jardin jàmbur mu lekk beneen bëy bi dina dugg ci toolu jàmbur mu lekk beneen bëy bi dina dugg ci biir néegu jàmbur mu jël dugub bi nga xam moom la fekk mu lekk donc bëy yi bu ni dañuy def dañuy yàq lu bare mu ni imam Malik loolu wax mu ni benn ñoo am njiit boo xam ne juróom-ñaar fukki at dafa dëng mu ñuy tooñ pendant 70 ans mu ni moo ñu gënal ñu toog 1 heure de temps boo xam ne amul njiit parce que lan mooy am façade mooy am façade mooy am nit ñi dañuy génn di tasaaroo ku ñu gis ñu dóor la ku ñu gis ñu rey la ñu tas alal yàq alal jàmbur yi donc boo moo tax imam Malik mu ni ñun dañu am njiit boo xam ne dafa jeng dafa dëng juróom-ñaar fukki at mu ni moo ñu gënal moo ñu daal di am mu ñu daal toog 1 heure de temps boo xam ne amuñ ci njiit waaw su njiit amul ku la tooñ fan ngay jooytoo su njiit amul ci dëkk amuñu njiit bu fekkee nit ki tooñ na la fooy jooytoo kan mooy gérer sécurité dëkk bi gis nañu dëkk yoo xamante ni ay manifestation dañu fa amoon lu mel ni Libye lu mel ni ay Yémen gis nañu dëkk yooyu dem nañu ba dañuy jàpp nit ku ñuul ñu jàpp ko chaîné ko dem jaay ko comme ñu jaayee xar dégg naa kenn si ñoom mu ni seen njiit boobu de donte dafa jengoon mu ni moo leen gënoon jamono jii nii mu ni ñemewoo sax génn fii ak fii parce que boo génnee fii mu la jàpp ñu def la esclave mbaa mu ne la rey donc lan mooy mujj am xiif moo mujj am ci dëkk bi da ngay am sala sax da ngay bëgg jënd doo am loo jënd da ngay dem magasin da ngay woote nga ni da ngaa bëgg bagage ñu ne amuñu bagage parce que lan parce que grand commerçant yi denc nañ seen oto nanguwuñ seen oto génn parce que bu génn dañ koy toj ñu jël seen i bagage gis ngeen fitna buy am ci dëkk donc loolu moo tax imam Malik mu ni ñu am njiit boo xamante ni mu ni juróom-ñaar fukki at mu ñuy tooñ moo ñu gënal ñu toog 1 heure temps boo xam ne amuñ ci njiit moo tax Hasanul Basri yi moom tamit rahimahullahu taala buñ ko doon wax kaay nga génn bu ñu amee njiit boo xam dafa jeng kaay nga génn nga soppi mbir mi lan la doon wax inna allaha innama yughayyiru bi tawba wala yughayyiru bi sayf allahu akbar mu ni yàlla de buy soppi mbir yi lan la koy soppee ci tuub ñu dellu ci borom bi subhanahu wa taala loolu moo ñu war ñun ñëpp moo ñu tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala sikki sakkaamu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit population nu ñu mel loolu la njiit bi di mel fii buñ sonal suñu bopp de mu ni Aboubacar du ñëw mukk di ñuy jiite Aboubacar wala Omar wala Ousmane wala Ali du fi ñëw mukk di ñuy jiite parce que li ñu mérité moom la ñu am lu ñu mérité moom la ñu am nu ñu mel noonu la suñu njiit yi du mën a mel donc ñu ñoo war góorgóorlu ñu soppeeku tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala ki nga xam da nga doon def lu bon nga tuub dellu ci borom bi subhanahu bu ñu defee loolu insha allahu taala suñu borom subhanahu dañu indi njiit boo xam ne dafay méngoo ak nu ñu mel bu fekkee ne population bi ay nit ñu baax lañu gis ngeen Aboubacar Omar Ousmane dañoo nekkoon ay nit ñu baax moo tax ñu jiite woon nekkoon ay nit ñu baax gis ngeen ñu jiite woon dañu nekkoon ay nit ñu baax donc buñ nax suñu bopp bu fekkee ne ñu jàpp ni amul kenn ku mën a defar dëkk bi lu ñun suñu bopp ñoo njëkk soppeeku ñoo njëkk changé bu ñu changé rek suñu borom subhanahu dinañ indi njiit yoo xam ne dinañ topp ak ñun waaye fii ak changé wuñu du ñu am lukk loo xam ne daf ñu neex donc mu nekk ay mbir yoo xam ne war cee góorgóor ba mu ti suñu borom subhanahu soppi mbir yi ak jaasi du ko soppi mukk ak jaasi soppiwul dara dëkk yi nga xamante ni moo tax borom xam-xam ñu ni amul benn manifestation amul benn révolution bu am lu dul nit ñi mébétoon nañu aka moo neexoon ñu nekkoon ci jamono yi bu njëkk ba amul benn révolution demal Libye di nga soo leen wooye di nga am 99% boo leen waxoon jamono yu yàgg yi ak jamono yi ban moo leen gënal dañ leen wax ñun jamono bu njëkk bi de moo ñu gënal ndaxte am nga sécurité su la neexee nga dem marché su la neexee nga dem jàkka lu la neex nga def am nga amaana am nga sécurité waaye manifestation fu mu am dëkk bi fu mu mujjee nekk mooy pàccaxoo mooy mujjee nekk ci dëkk bi ay bandi ay nit ñoo xam tekki wuñu dara ñooy dugg ci dëkk bi di jàpp ay doomu jàmbur di leen violer di jël ay banques yi di ko dajji di yàq alal di toj boutique jàmbur loolu li si gën a bëri mooy nit ñoo xam ne bokku manifestation taxu leen jóg mais comme que force la occasion la bu ñëw
ñu profité ci taal ay station ay alalu jàmbur lan nga nar a wax ëllëg yawmal qiyaam subhanallah keroog damay wax ak benn waay mu ne ma man damay dem ma gën di manifester waaye man su may manifester du ma yàq alalu nit ñi man alalu réew mi laa yàq subhanallah ma ne ko yow de boobu sax moo gën a nekk musiba ndaxte alalu réew mi nga yàq ëllëg yawmal qiyaam 17 millions de Sénégalais dañuy taxaw ñun yàlla kon suñu oto 17 millions de Sénégalais dañuy taxaw ñun yàlla kon suñu université subhanallah boobu moo gën a bon ndaxte boo lakkee alalu benn nit mun naa am kooku mun na mu amu baal la mun na ëllëg yawmal qiyaam moom rek ngay rendre compte mais nga jël alalu réew mi nga yàq ko nga jàpp ni loolu mooy succès ëllëg yawmal qiyaam Sénégalais yëpp taxaw kanam borom bi subhanahu ñu ne kii moo yàqoon suñu alal looy wax subhanallah loolu musiba la musiba bu rëy la donc man de damay wax ni wallahi alladi la ilaha illa hu defuma politique wallahi alladi la ilaha illa hu ama carte électeur voté wu ma defuma dara mais dëgg moo neex yàlla li ma wax nii képp koo xamante ne li ma wax xadis yaa ngi fii numéro yaa ngi fii képp koo xam dem nga foofu di nga dégg xadis yi nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ñu tere mooy génn ci njiit doonte njiit bi dafa jàng doonte njiit bi dafa dëng yonent sallallahu def ne nañu muñ fasbiru hatta talqawni ala alhawd na ngeen muñ ba ngeen dajeeg man yawmal qiyam loolu yonent sallallahu wax de képp koo xam ne génn nga mbaa nga dégg ñu naan day jël sa alal réew bu la neexee nga xeex da ngay shahid loolu ay kadib la ay fen la dara du ci dëgg yonent sallallahu wax lu leer la nañu muñ beneen mbir mi mooy ñu naan liberté démocratie ab kéeféer la ndax deneen la ñu attewalulu borom bi subhanahu wa taala ñun suñu kii diine islam bokku ci ku nekk am nga liberté nekk góor jigéen ku nekk am nga liberté def lu la neex ku ne loolu ab kéeféer la doomu aadama du jàppale kenn ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ad dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir mu ne adduna bi ñu nekk nii prison jullit la ñun dañoo am alquran ak sunna moo ñu wax demal fii naanal boisson naanal jus naanal lu la neex waaye sangara interdit lekkal yàpp xar lekkal yàpp nag waaye yàpp mbaam xuux interdit jullit bi dafa am loo xamante ni suñu borom moom la tracé mu ni na ngeen jaar ci sama yoon baa ngi nii loolu yonent sallallahu mu ni wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula sama yoon bu jub baa ngi nii jaar leen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax lu leer la fii àdduna prison jullit bi la du leen leen xëy def dañ la wax manifestation baaxul bàyyil manifestation bu ko def donte njiit bi dafa ñëw fekk man sama la mu ne ma jox ma ko dama koy jox wallahi alladi la ilaha illa dama koy jox parce que yonent sallallahu alayhi wasallam nee na jox ko su ñëwee fekk ma toog mu tooñ ma doon ma yóbbu ma prison wallahi alladi la ilaha illa dinaa muñ nit ñi buñ ne naan ndax da ngay wax nit ñi nañ génn naa leen bu leen génn ndax du ngeen musiba rek moo ci yem man mun nañ ma faafaagal mun nañ ma tëj amul problème mais yéen ñi nga xam bu ngeen génn ñaata ñoo ci nar a dee man bu ñu ma rey man kese may dee waaye bu ñu génn ñaata ñoo ci nar a dee donc loolu moo tax ñuy wax ay laïcité ak yooyu noonu loolu dafa nekk loo xam jullit waru koo jàppale jullit amul liberté jullit dañ laa tënk jullit amul liberté fii sa liberté ëllëg yawmal qiyaama boo duggee àjjana yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na borom bi subhanahu wa ta'ala mu ni samay jaam bis ni ki tey def leen lu leen neex lekk leen lu leen neex naan leen lu leen neex def leen lu leen neex da lépp dagg na loolu ëllëg yawmal qiyaama waaye fii ci àdduna dañoo tënk beneen mbir mi tamit maa ngi koy répété waat mooy dañu góorgóorlu bu baax a baax buñ ñu nax képp koo xam ne nee na la kii ci dee ci mbir mi da ngaa shahid déedéet ku ci dee da ngaa mooy borom bi subhanahu da ngaa nekk ci mooy borom bi subhanahu wa ta'ala loolu nañ ko wax mu leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni képp koo xam ne maata miitatan jaahiliya man xaraja min amirihi shibran képp koo xam ne gën nga sa njiit shibr mooy lii mooy ñaar yii nii mu ni nga dee ci dee nga deewu jaahil yàlla na yàlla musal ci deewu jaahil yàlla na yàlla sàmm suñu réew mi yàlla na yàlla sàmm suñu réew mi yàlla na yàlla indi jàmm ci biir suñu réew mi ndax fii jàmm rek moo fi xaj fépp foo dem ci àdduna day naan sénégalais dëkk bu naat la dëkk bu am jàmm la donc nañ feexe ba góorgóorlu ba loolu bu mu am suñu biir dëkk bi loolu yi boo amee lu nañ perte lu bare investisseurs yi dinañ dem kenn dootul ñëwati investir fii ci dëkk bi donc nañ ñaan yàlla jàmm yàlla yàlla def ci réew mi jàmm yàlla jubal suñu njiit réew ba mu àtte woo sharia képp koo xam da ngaa ñëw pour faafaagal dëkk bi pour yàq dëkk bi yàlla def mu këpp waat sa kaw képp koo xam da ngaa bëgg yàq dëkk bi da ngaa bëgg indi fitna ci dëkk bi yàlla def mu këpp waat sa kaw képp koo xam da ngaa bëgg jàmm ci réew mi yàlla nañ yàlla yombalal ba jàmm jooju ñu am ci biir dëkk bi loolu mooy ki jullit bu nekk loolu nga war a ñaan képp koo xam ne da ngaa bëgg jàmm ci réew mi yàlla na la yàlla dooleel yàlla na yàlla jàppale ba jàmm am ci réew mi képp koo xam ne da ngaa bëgg nag fitna ci dëkk bi yàlla def mu këpp ci sa kaw rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب